nawoon fa woon dispositif bu exceptionnel bu Dakar Dem Dikk jël ci tabaski 2025 jeudi 5 ak vendredi 6 juin 2025 profité leen ci ñaari fan ngir jël suñuy bus ngir tabaski bu ànd ak confort ak sécurité suñu bus yooyee ngeen mën leen a fekk ci gare bu Colobane ak arène nationale lu ko dalee 6 heures du matin ba 9 heures bus yi dinañ jóge Dakar ngir dem ci dëkk yi ñuy waaj a lim Bakel 12 000 francs Bignona 8 000 francs Kédougou 12 000 francs Kolda 9 000 francs Matam 10 000 francs Podor 8 000 francs Sédhiou 9 000 francs Vélingara 11 000 francs Ziguinchor 9 000 francs Kidira 13 000 francs Tambacounda 9 000 francs lu ko dalee 6 heures du matin jàpp ñeenti waxtu ci ngoon maanaam 16 heures bus yi dinañ bàyyeeko Dakar ngir wutali dëkk yi ñuy waaj a lim Saint-Louis 5 000 francs Kaolack 4 000 francs Diourbel 3 000 francs Louga 4 000 francs Tivaouane 2 500 francs Mbour 2 500 francs Kaffrine 5 000 francs Fatick 3 000 francs Touba 4 000 francs yéen ñi nga xam ne yéen a faral di jël bus yu jóge Dakar wutali Thiès fi ngeen ko doon jëlee du changé mën ngeen a fekk yooyu le bus ci gare bu Colobane pass bi ba tey ci 2000 francs rek la Dem Dikk di fàttali bépp passager bu nga xam ne da ngay faral di yéeg ci bus yi nga xam ne dañuy jéggi frontière Gambie bi nga bañ a fàtte li nga xam ne moom moo di sa carte d'identité Dem Dikk di leen fàttali itam yi nga xam ne dañu koy tere ci bus yi lu ci mel ni fruits ak légumes ndawal ak jën garab lii di mala yi Dem Dikk di ay itam lu jëm ci diwtiir gaz lépp lu nga xam ne jëm na ci ngànnaay wala sax ay objets yu nga xam ne dafay lore lu ci mel ni ciseau paaka wala jaasi Dem Dikk di ay itam li nga xam ne moom moo di cigarette wala drogue meew wala sax li nga xamante ne moom moo di lem di leen ñaan itam ngeen wàññi bu baax bagage yi nga xam ne moom ngeen di yóbbaale Dem Dikk gën leen a jege saa su ne